أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli fi teew kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp naka noonu la ñu nuyoo bu baax a baax kilifa ak pàkk bii nga xam ne fi lañ nekk di Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma mu yóbbaale mboolem njabootuk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma naka noonu la ñuy nuyoo bu baax Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ak mboolem njabootuk Sëriñ Mohamed Mbacke gépp ak mboolem taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp ak mboolem kilifa yi di jël nuyoo jotaay bii di ko teg ci loxo Sëriñ Moustapha Mbacke imam mi nga xam ni moom la suñ borom teg fii ci dëkk bi waaye naka noonu la ñu nuyoo bu baax mboolem mag ñi nga xam ni ñoo ngi ci jotaay bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaan suñ borom gën leen a dëgëral bu baax a baax ba li fi mag ñi bàyyi ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara sut yàlla nañ ko yóbbu foofu nga xam ni foofu lañ bëgg a liggéey bi yegg fa di sant bu baax a baax ci wuysu gi nga xam ni wuysu ngeen ko tey jii ci kuréel gi nga xam ni mooy bidaayatul xidma yàlla dogal ñu bokk kenn ci ñi nga xam ni ci ñiy saytu jumaa ji lañ bokk ñu am commission bu ñu ci dénk ñu am ñu ko àndal muy commission bi ñuy wax finance mu yor mboolem lu jëm ci koom-koom moo xam ni bidaayatul xidma dañ koy dajale ginnaaw bu loolu jàllee ñu wax tuuti ci histoire bi nga xam ni moo waral bidaayatul xidma ginnaaw boo xamee ni sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma jox na ndigal sëriñ Moustapha Mbacke imam ni ko dañoo bëgg la waa Tuubaa di def tudd Muxaddamaatul Xidma yéen waa Taayif ngeen taxaw nag kuréel goo xam ni moom mooy saytu jumaa ji ndax kat ku ne xam na ni fépp fu jumaa man di nekk waa dëkk ba ñoo war di setal jumaa ja lépp lu nekk war a dem ca jumaa jaat ñoo ko war a def ginnaaw boobu la sëñ Moustapha dox ay jéego taxawal kuréel gi sëñ Moustapha Gueye jiite ko ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom liggéey bi boobaa léegi tamit ñi ci nekkandi liñ man ci seen wàllu wërsëg ñu ngi ko ciy def liñ ci man ci seen wàllu doole ñu ngi ko ciy def waaye ku ne xam na ni jumaa ji toll nii yombut ci ñu di ko setal ku ne xam na ni mbooloo mu bari ñoo ko war di setal ku ne xam na ni liñ fay war di def ku ne xam na ci wàllum financement ku ne xam na ni yombut kon dana baax lool ñu gën koo bàyyiwaat xel ci setal gi ndax kat setal gi sooxe na lool loolu nag ñu ngi koy bàyyi loo xel waa dëkk bépp ñu bàyyi xel ni jumaa ji setal gi ci waa dëkk bépp la war képp koo xam ne mën nga te mënoo seetal jàpp naa seetal sax ñu ko weesu bëriwul waaye ñi nga xam ne mënuñuy teew ñu fexe ba seenu njaboot di teew ndax kat léegi-léegi ñetti nit ba ñeenti nit donc ñooy seetal jumaa ji te ku ne xam na ne jumaa ji ñetti nit wala ñeenti du ñoo ko war a seetal mbooloo ñoo ko war di seetal kon loolu ñu ngi koy soññ waa dëkk bi bu baax a baax bidaayatul xidma nag bi mu tàmbalee ba ci tey jii day mel ni at lañ ama ak juróom-ñeenti weer lañ am muy ñaari at yu manqué jàpp weer moom la bidaayatul xidma amagun ba mu tàmbaleeg léegi ci ab tàmbaleem ci juróom-ñeenti weer yi nga xam ne moom la jot a liggéey defar na ci biir jumaa ji sensé na fi ay làmp ci biir jumaa ji ak ci bitib jumaa ji ak li wër jumaa ji ci làmp yi nga xam ne ñoo nekk ci miir bu gàtt bi nga xam ni moom la ñuy jàkkaarlool nii defar na ci tamit ay sellir ci biir jumaa ji ci jënd fi ay bale ci biir jumaa ji fexe yi tamit weeru koor gi nga xam ne moom mooy ñëw ñuy fexe ba ndog yi ñuy def ci jumaa ji ñuy fexe di ko taxawal ci seen wàllum wërsëg sonorisation bi nga xam ni moom la ñuy takk ci julli iit yi fexe nañu ba am luñ koy def fexe nañu tamit di woote ay mbale ci biir jumaa ji di ci def seen koom-koom waaye di fexe tamit ba muy yaatu ci dëkk bi ak mboolem loo xam ne jumaa ji yittewoo na ko rek ci juróom-ñeenti weer yooyu taxaw nañ ci at mu njëkk ma lañ ci dajale woon ci xaalis tolloon na ci 331 825 ci at mu njëkk ma lañ ko jotoon a financé toll ci 225 000 ci at bu njëkk ba ñu desaloon ci année booba 106 825 ci année bu njëkk ba année boobu moom wax dëgg yàlla ñu ngi doon sant bu baax a baax ndax mbooloo mi niñ ci daan doxee kay woon na suñ jootu lool waaye biñ ñëwee ci at mi nga xam ni mooy atum 2024 bi nga xam ni moom lañ génn liñ ci financé ndax boo xoolee liñ fi dajale ci xaalis ci année bii nii ñu génn rek lépp toll na ci 325 350 tabaski ak Korité dañuy fexe ba
am yuñ ci financé ci transport yi nga xam ne mooy basang yi ak lépp loo xam si ni moom lañ fay def loolu def nañ ci lu toll ci ñaari junni ci biir jumaa ji selli ak micro yi nga xam ne day nekk jumaa ji dañuy bëgg saa yi lu ci yàqu ñu fexe koo changé nañ fi benn micro ci toll ci 10 000 julli iit googu def nañ ci lu toll ci 10 000 ciment bu weex am lañ fi doon liggéeyaat toll ci 4800 bale nga xam ne léeg-léeg dañuy yittewoo bale ci biir jumaa ji ñu jënd ci 14700 ak benn kano boo xam ni changé nañ ko ci 2000 ak oto boo xam ne dafa am lu ñu suñ Moustapha doon génneloo ci jumaa ji ñu def ci gasoil toll ci junni ndogo yi nga xam ne dañ koy def ci jumaa ji muy waxtaan yi nga xam ne dañ koy def mbokki taalibe yi di fi dajee di alxamis bu jot ñu def ci lu toll ci 163000 mu mel ni loolu lañ financé ci année bi nga xam ne mooy 2024 boo xoolee liñ dajale ci 2024 toll na ci 325350 ñu génn ci 272800 desal 52550 ci keesug Bidaayatul Xidma Bidaayatul Xidma googu nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu xamal ni kenn mën la cee génne ndax jàpp naa ne néegu bi yàlla bii bi ko fi sëñ bi di def jàpp naa ne sagal Cheikh Moustapha rek la bëggoon ci dëkkam bii Cheikh Moustapha nag dafa waxoon ni dëkk bii képp ku ma fi setalal lu toll ni tàggum picc dañ la ko setalal ëllëg yowmal xiyaam boo demee àjjana kon nag jàpp naa ne jumaa ji lu ko gën a màgg ci sellal ko amul ci dëkk bi kon nag ñi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax dañuy def nag Bidaayatul Xidma képp ku ci bokk fin du mois muy mois bu jot ñaar téeméer nga war di joxe ndax parfum yi nga xam ni mooy tax jumaa ji di am xet gu neex dañ koy jënd saa yu jeexee loolu tamit ay taxawaay la yoo xam ni yu mat la ñu soññ ko mbooloo mi kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel ni li ñu ëppal solo daal mooy ñu fexe ba jumaa ji di set waaye fexe yi tamit melokaan wi jumaa di mel jumaa ji mel te loolu nag doomu aadama yi donc ñoo ko mën a def kon nag képp koo xam ne teew nga rek bu ko defee loolu nga fexe ko yóbbaale ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Moustapha Mbacke imaam yi nga xam ne moom la fi suñ borom teg suñ borom gën koo dëgëral bu baax a baax ndax ku ne xam na ni moom da li ko wax lépp mi ngi ci kenn du jaaxle te gisoo ko kenn du ko yittewoo te gisoo ko moom nag génn yitte la muy jumaa ji am melokaan woo xam ne melokaan wu sell la ba nga xam ne fu waaye jógee bu ñëwee dina xam ne jumaa ji kat ni ma koy gisee su ma duggee ci biir melokaan woowa rek la fay gis loolu nag doomu aadama yegg ko mën a def kon nag yitte jooj suñ sañoon waa dëkk bi jàppale ko ci li nga ko ci jàppale mooy képp koo xam ne mënoo bale si mois bu jot soo mënee jënd parfum nga indi ko soo mënee joxe ñaar téeméer ñu defal la ko ci loolu jàpp naa ni suñ ko defee liñ bëgg lépp danañ ko am ñu ngi ñaan suñ borom dolli ñoo dimbali taxawaayu soxna Yet ñu ngi koy soññee bu baax a baax di ci sant soxna Bomba Silla bu baax a baax ak soxna Fan Njaay Seex ak soxna Waalo Sall ñoom saa yu ne ak ñi ñu àndal saa yoo gëstoo gis leen ndax ku gis jotaay bii kat xam na ni ak niñ ko wootee woon ak niñ ko wuysee bokkut ak niñ ko bëggee woon waaye ni la ko suñ borom namme maa ngi koy wax fan yi rek ni liggéey jumaa moom yombut nit def ci alalam ndax daa yàlla moom la cay dugg yombut ña cay ñàqit yombut waaye képp koo xam ne def nga ci alal daal wala nga def saw ñàq bis bu ñu ne la jëyi ci biir bàmmeel jàpp naa daal da nga fa gis loo xam ne ni moom loolu dong la ko mën a may yàlla ñu suñu borom doole dimbali bu baax a baax ndax waxtu wi dafa xat te liñ fi bëgg yëkkati ci kàddu yu bari lay doon waaye wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy bëgg nañu ko ñu dimbali ci jumaa ji ci muy set muy sell lépp lu jumaa aajowoo it mu di ko am ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw bi ñu jégguloo mboolem ñi fi teew yépp ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati te muy kàddu ndigal rek te suñuy kilifa rek toog fi ñi fi wax liñ fi wax lépp daanaka amaatul yoo lenn luñ fiy waxaat waaye day ndigal loo xam ne lu mënta ñàkk la rek moo tax ñu di ko yëkkati di njëkkante jiital suñu kàddu ci sant bu baax ak ñaanal bu baax a baax a baax Serigne Moustapha Mbacke al imam mii di sant mbooleem ku toog ci jotaay bi suñ borom bi nga ñaanal ko yàlla feeñal kéemtaanu gudd fan ak kéemtaanu wér ci moom ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp moom it ci barke Serigne Touba. daayira bii di Bidaayatul Xidma comme ñi fi jaar niñ ko waxee ñëpp rek seen taxawaay dara warul ko lu dul gunge ak jàppale Cheikh Moustapha mii nga xamante ni yan bi dis na lool ci kawam ci dénkaane bi nga xam ne moom lañ ko dénk ci mboolem lu jëm ci diine ji ci dëkk bi rawatina ci jumaa ji
te kenn ku ne xam ne ne juma li koy defar dëgg la du imaam waaye la ko war moom ci la mu war a def ma ngi koy matali ba mat sëkk te mooy waxtu yi nga xamante ni benn waxtu ci romb te ñëwul jiite li nga xam ne mooy mbooloo bi fàttalee tamit ci bu jotee saa su ne mi ngi koy def mi ngi digle lu baax mi ngi tere lu bon te loolu mooy li nga xam ne moom moo ko war leneen li ci des nga xam ne lott na ci lool pour mu am te mooy setal gi nga xam ne mooy setal jumaa ji ak leneen li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu lépp lu war a dem ci jumaa ji la loolu li mu war mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk population bi nekk fii ci dëkk bi Bidaayatu Xidma nag du ñaari nit du ñetti nit Taïf gépp la na jàpp ne kon képp koo xamante ni bëgg naa bokk ci daayira bi talal na leen suñ loxo ndax du kër kenn jumaa buñ ko waxee néegub yàlla la néegub yàlla nag kon ñëpp ci lañ bokk ku ci bokkul yaa ca génne sa bopp waaye mbooloom ñëpp ci lañ bokk buñ ci wootee ñëpp lañu woo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te saa su ne jàpp naa ne jotaay buñ mën a dajee wala sëriñ bi jotaay bu mu mën a dajee ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy dajee ci mbooloo lu mel ne tabaski lu mel ne korité saa su ne gis ngeen ñu ci soññee mu ciy soññee du nag loo xam ne dañuy dem di jàppi loxob kenn naan ko ñëwal nga bokk ci jumaa ji déedéet kon képp koo xam ne bëgg na cee bokk xam nga ne daayira bi taxaw na xam nga ne ñi ngi am ay taxawaay yu ñu ciy def bu fekkee ne bëgg nga cee bokk war na laa jaral nga sol sa daal ba ñëw agsi ne bind leen ma ci war na laa jaral saa bu ñu wootee nga ñëw teew ci kon loolu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di wax ne benn bokkuloo benn daayira mais ñëpp ci war a bokk amul mag amul ndaw kon ñoo ngi ciy soññi ñëpp ngir seenu taxawaay ñu gën ko yokkaat ci li nga xam ne moom mooy jumaa ji comme ni ko gaa yu baax yi waxee Bidaayatu Xidma bi ginnaaw loolu am na ñu jëpp lu ñu dëgmal te mooy koor te gis nañ taxawaay yi nga xam ne ñi ngi ko ci def am na ay waxtaan yoo xam ne ñi ngi ko ci amal loolu Bidaayatu Xidma moo koy taxawal ñu ci def ay waxtaan yu am solo kon ñu leen di bàyyi la waa xel li laay war a sóol yi ñu leen ci soññ bu baax a baax a baax waxtaan yooyu nga xam ne dañ koy amal di ko jàpp ci ñaari fan kese muy alxames ak ajjuma ginnaaw bi ñu sëlmalee ajjuma ba pare la ñuy def tàmbali waxtaan woowu ba tàkkusaan ñu ñaan loolu yomb na de kon ñi sàkku ci mbooloo mi saa bu ñu wootee te waxtaan woowu li laay war a sóol ñuy toog ci biir jumaa ji di waxtaan yooyu nga xam ne lañ fay waxtaanee njariñ kese la kenn ku ne war naa mën a toog diggante boobu defi woo dara bu dee da ngay jàng alxuraan war ngaa mën a toog jàng alxuraan bu dee da ngay sikkar war ngaa mën a toog sikkar bu dee leneen war ngaa mën a toog diglu li nga xam ne mooy waxtaan bi te noonu ñu koy defee noonu lañ koy defee ci dëkk yëpp nag dëkk boo mën a dem bu koor jotee dañuy woote am waxtaan ñëpp dajee si jumaa ji ñu maasee di diglu waxtaan yu am solo yi ñu fay waxtaan yi kon ñoo ngi sàkk ci Taïf li laa war sóoli yi koor gi waxtaan yooyu nga xam ne dañ koy amal ñoo ngi sàkk ci mbooloo mi képp koo xamante ni da ngaa ñëw ci jumaa ji moo xam ne ngaa julli si moo xam julli si woo waaye soo déggee waxtaan bi na nga ñëw teewlu ci waxtaan bi ci biir jumaa ji te yàlla rek tax bu dee tàkkusaan ginnaaw dañ koy tàmbali tànk booy jiital booy génn am na tànk booy jiital kon sàkkaan boo fa toogee war na kaa mën a kon lu ci ne daa am noo fa war a jataayal ndogu yooyu comme ni kon loolu yëpp xëy na dina feeñ ci ndogu yooyu Bidaayatu Xidma mi ngi ciy def kéemtalaay kattanam di soññee saa su ne ñu sañoon sa alxames jumaa ji lépp la ñuy bale biir ak biti bañ koy doog a tàmbali day mbooloo mi bari woon na lool dañ daan bale jumaa ji bale biti jumaa ji bale jàkka ji waaye dañuy gën a dem xale yi mel ne wax dëgg yàlla li sëñ bi wax sànq def lu baax yóbbul tàmbali yomb na mais àggale moo jafe te jàpp naa ne amul lenn lu ñuy def lu gën a farata seetal jumaa ji gan gu fi dugg fii may wax yow nii gan gu dugg ci jumaa ji danaa xanaa fi ay nit nekkuñu fi ndax la ndax taq loolu ndigal liñ fi amaan mooy bu ñu jógee fii war naa yaraat boppam bu ñu jógee ci war naa góorgóorluwaat xam naka la fa war a comporter ñoo ngi lay soññi wala ku fekkee jotaay bi te nekk xale te man ko ñu ngi lay soññi ñu dugg ci biir jumaa ji setal ndax alxames jot dañ ko war a setal tey si war séddalu ndax conférence bi kon bu jógee fii dañ koy bale képp koo xam ne nekk nga fi te doon xale ñu ngi lay ñaan bu ñu jógee fii ñun ñëpp ñu maasu dugg ci biir bale ko ba mu set ndax suba la àjjuma ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax
du ñu daaneel nag te santuñu sëriñ bi ñu doon jottaliwaat santu soxna yi seen taxawaay bu dee ci li ñuy laaj ñu ngi ci def seen kéem laay kàttan bu dee ci mbale bi ñu ngi ci def seen kéem laay kàttan kon ñuy soññwaat mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir te bokkuñu ci mbooloo moom nañ fa séene dem ci yaa bombo mu bind leen ñu bokk ci mbooloo moom te li ñuy laaj chaque weer ñu di ko jéem a joxe te yàlla rek tax ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax fi ñuy daaneel suñu kàddu nag mooy fi bàyyi jógu daaneel sànq te mooy war may dëkk bi nga xamante ni Serigne Abdourahmane moo ko santaane bari waane lu ñuy dégg si dëkk bi ñuy wax ñu ne Serigne bi waxul dara santul kenn jàpp naa ne nag Moustapha Guèye de mën nañoo wax ne xëy na mën naa toog fii ne day sosal Serigne bi sëñu ko sax te ñemewu ko nag waaye Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne Serigne bi moo ko jox ndigal jox ko kàddoom mu ñëw fii ba agsi jottali kàddu yu Serigne bi bu fekkee ne maam mënuñoo gëm kàddu yooyu ne Serigne bi waxu ko yow mën ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax ak koo mën a doon nag war ngaa xoolaat sa bopp bu baax bu fekkee yaa ngi dute ci ne Serigne bi moo ko wala waxu te Serigne bi santaanewul day fàttalee ndax li muy fàttali suñu borom moo ko njëkk santaane kon ñoom santuñu kenn dara dañuy fàttali te loolu lañ leen fi bàyyee ndax képp ku jiite aw nit danañ la laaj boo liggéey noonu lañ jiite woon ñoom nag bëgguñu boo liggéey ñuy layooyu ñun ñu di leen yaay ñu di leen yaay mooy lan mooy li ñu war a fàttali wuñ ñu ko mooy li suñu borom santaane ñoom ñu ngi koy fàttali saa su ne ñu ngi koy fàttali kon loolu dañ koy fàttali mais digle wuñ ko mais dañuy fàttali santaane suñu borom te loolu mooy li war ki ne nag ab taalibe la jàpp naa ne lépp loo xamante ni ab sëriñam da koo fàttali wala mu sant ko war na cee xar tànk tubéem loolu ngir mu am kaddu sëriñ bi ñun ñi dëkk ci dëkk bi ñoo mën a fexe kaddu sëriñ bi mu sax ñu wekk ko ba faaw ñoo mën a fexe tamit kaddu sëriñ bi naax saay ñu yeb ko ba faaw kon képp koo xam ne li mu santaane defoo ko wala defluwoo ko fa nga nekk na nga xam ne yow bokk nga ci ñi naax saayal kaddu sëriñ bi bokk nga ci ñi li tax ñu yeb sëriñ bi ndax dama naan li ñu def bu fekkee ne ñi dëkk ci dëkk bi ñoo koy def keneen ku dëkku ci dëkk bu diggee fii am na sañ ñu def ko ndax bu fekkee ne ñi muy fekk ñoo koy def moom bu dikkee dana ko def kon ñi fi nekk ñoo war a bañ loolu ba képp ku fi ñëw doo am fitu di def loolu su ma nee nag ñooy yablu sëñ bi mooy li sëriñ bi tere ñu lànk bañ koo bàyyi ku dëkku ci dëkk bi ñëw fekk la nga ko def bu ko dee def yow yaa yablu sëriñ bi ndax yaa tax muy taxaw di am fitu taxaw di def nanga kon tere yii nga xam ne moom la sëriñ bi di fàttalee ñun waajur yi nañ ci gën a góorgóorlaat baax xam ne kat kilifa gu nekk ab sàmm nga ci njaboot gi ñu la jox suñ borom da laa sàmmloo te boo liggéey dina laaj noo sàmmee woon njaboot boobu te li la war ci sa diggante ak ñoom mooy di leen digal lu baax di leen tere lu bon digal lu baax li mooy li sëriñ bi wax tere lu bon li mooy li sëriñ bi tere waaye yor ak njaboot ne njaboot gi mënulu ma leen dara boo liggéey boo dayee suñu borom da nga xam ba xam loolu ngay tontu yàlla wala doo ko tontu loolu ndax mënalu ma leen dara suñu borom taxul mënalu ma leen dara taxul mu dégg la njaboot gi de sàmm leen la wax sàmm gi nag bokk na ci tere kon nañu gën a góorgóorluwaat ci xale yi li ñu gis ci dëkk bi wallaahi asim bu fekkee ne juguñu ci dana doy waar trop ay xale yoo xamante ni dañuy am lu fit di def naka sa dul noonu moo fi bari léegi te loolu lu ci bari mooy parents yu ne mënuluñ dara seen doom ku mënulul dara sa doom nag ci biir kër bu génne ci mbedd bi des na ko yàq te lii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe wallahi alazim ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ñi koy def lu mu leen jaral ci naax saayal kàddu sëriñ bi ñi ñu ko dénk jaral na leen lu raw loolu ci loolu saxal kàddu sëriñ bi wallahi bakkan buñ ci teg ngir teg kàddu sëriñ bi ñi ñu ko sant dañu ci teg seen bakkan ngir kàddu sëriñ bi sax donte dañ ciy faatu nag luñ ci mën a dégg nag jaral nañu ko waaye danañ ci dox suñ kéemtulaay kàttan kuñ ci rey ñu xam ne dee nañ ci waaye duñ bàyyi duñ tegg suñ tànk mukk luñ ci war a taxaw danañ ko taxaw képp kuñ ci war a jàpp dana la jàpp comme niñ ko waxee woon sart yi ñu ci tegoon yëpp bàyyi wuñ ko ku ci sa doom sol tubéy wala mu sol nag su du noonu des na la téye bindal la rosi nangu li nga solal la am na ñun ko fi jot a def kon ku jàpp ne ay caaxaan la da ngay nax sa bopp am na ñun fi jot a jàpp
bind leen ay rosi summi leen sol jënd ay yére jox leen ñu soog a dem amul damay EPS ji amul damay physique yi képp kuy dem di EPS ji solal boo solee sa tenue épaisse kenn terewula mais teg ci lu yiw nga dem loolu yomb na teg ci lu yiw nga dem mais sol pantalon naan damay EPS ji sol ab kilo naan damay EPS ji EPS bi EPS rek lañ la koy déedéet terewuñ kenn nga lim EPS mooy booy EPS nga sol comportement bi ñu la sant nga def ku ko ci def ku nekk boo génnee fii danañ la téye ñun moom am nañ jot de bay booy nag ñu ne ñii liggéeyuñ dañuy taxawal ñun xam nañ ñi liggéey baax ndax sëñ Modou Sall li mu wax ci dëkk bi yaakaar naa ne képp ku ko xam jar na yow sa jëm bopp boo xëyee nga bañ a def fenn di taxaw ci di saytu luy tax dëkk bi di jàkk kese nga nekk ci loolu amul kenn kuy fayeeku di la bàyyi ku la mën a raw fii tamit boo liggéey du la raw ndax sëñ Modou Sall li mu wax dafa leer naa ñi kon nag kuy jàpp ne ñun dañuy taxawal wala dara nangu nañ ko d'accord nañ ko mais saa bu ñu xëyee bu nekk danañ taxaw ci rond-point bi danañ taxaw ci marché bi danañ taxaw ci école bi danañ taxaw fépp kuñ ci gis nga def na ko su noonu dañ leen téye indi la li nga xam ne mooy sart yi ñu sant danañ ko def amul kenn ku ci tee kuy tax loolu ñu tegi suñu tànk bu dee ci côté marché bi tamit ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax ne képp ku ci def li sëriñ bi tere danañ jëflante ak yow ba ñu ci dara te li may wax chaque jour ñii nga xam ne ñoom lañ gis wala ñu jëm leen a xam wax naa leen li ngeen xamul moo ëpp li ngeen xamul li bokk ci kuréel bii saytu war mi li ngeen xamul moo ëpp li ngeen xam ñu bari nag dañoo jàpp ne ñi gis rek ñooy kuréel bi déedéet am na ñoo xam ne kenn ñun ñoo leen nëbbu bëgguñu kenn xam leen ndax buñ leen xamee ñun liñ bëgg du sotti moo tax kenn du leen xam kon kuy def jàpp ne maanaam nekkoo ak ñoom rek yaa ngi nax sa bopp ndax léeg-léeg ngay def loo xamante ni da ngay jekk-jekk ñun seen ñu ñëw sa kanam te xamoo lu ñu fa indi ñun léegi-léegi ñu jekki-jekki ne joox marché te xamuñu lan moo fi indi te buñ ñëwee danañ jàpp dara kon am na ñu fi jot a jàpp kon buñ jàppee ne ay caaxaan la dañuy nax seen bopp ñu ngi liggéey de te ci kanam tuuti dañ leen wan liñ liggéey lan la ndax mboolem yére yi ñu fi jàpp danañ woote kii tay Mbacke TV bi ak beneen bu fi nekk danañ leen woo devant public ñëpp ñu bu dee dañ koy lakk ñu lakk ko ñëpp gis ko bu dee dañ koy xotti ñu xotti ko ñëpp gis ko bu dee póon wala dara liñ fi jàpp wala cigarette liñ fi jàpp danañ ko tasaar teg ko ci kanamu ñëpp ñu gis liñ fi jàpp bu dee dañ koy gas suul ñu gas bu dee dañ koy taal ñu taal ko bu dee dañ koy tasaar ñu tasaar ñu ñëpp teg seen bët bañ xam ne taxa caaxaan yi Russie yi ñu fi jot a dagg it xaalis bi nga xam ne moom la ñu dagg ci Russie yi kuñ mën a jàpp foo mën a nekk dañ lay woo téléphone ñu jël taxi xaalis boobu ngay fay Russie boobu ngay dagg ci la ñuy jëlee taxi bi ñuy fay Russie boobu ngay dagg ci la ñuy jëndi sip yi ñu lay jox boo ñëwee ñu ne la solal te nga suñuy panno bàyyi fi sip yooyu loolu ci lañ koy jël xaalis kon demul fenn ci yéen lañ koy delloowaat ndax taxi bi ñuy jël ci lañ koy fay yére yi ñu lay jox ne la solaatal ci lañ koy fay loolu lépp dinañ ko leeral bañ xam ne kon ba xam dañuy caaxaan wala caaxaan te dafa am loo xam ne préfet daf ko waxoon fii ñu bàyyi ko xel dëkk bi ñoo ko mën a lijjanti avant ñuy dem ci kaw ku jàpp ne nag Tapha Gueye daa am fitu ñëw rek jékki-jékki wax ak yow Tapha Gueye li muy def dafa xam ne am na lu nekk ci ginnaawam jékki-jékki wul dem ne mais am na lu nekk ci ginnaawam kon xam na li muy def bu baax a baax a baax dañ ne kon nañ lijjanti bala ñuy àgg ci yoon ñoo war a lijjanti moo tax nag ñuy dox suñu diggante ak ñoom bala ñuy àgg ci yoon buñu demee ba sës danañ àgg ci yoon bu ñu waree àgg ci yoon rek danañ àgg ci yoon kon nañ xam ne lii du ñu doom mais ñun ak yoon ñoo ko seet ñu ngi jéglu baax ci kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah teew ko ay déwén yu bari wasalaamaaleykum wa rahmatulah amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin